yow maa ngi dégg ci dëkk bi yaa ngi wax ni këpp bët maa ngi lekk sama màgg parce que dama laa tuddee xar nga mer ah xaw ma li nga wax loo waxul nag yow moom jaar laa lay boole jaar yaa ngi seexi lay woo mu li leen sa problème léegi police maa ngi yow ku ci war a baal si moom ci jamono jii ñu toll kon nii tey maa war a baal baax Sénégal maag kii ñoo bokk ah yéen tamit bu leen ko mere. Sénégalais yi damaa bëgg ngeen damaa waxoon benn wax te yéen peut-être ngeen weddi ko lu waxee ci àddina e te tu sei furbo io non sono servo sono troppo intelligente ma intelligence è trop e chi con l'attaque moo tax mu jug bu bëgg koo changé moo tax ma jaaree foofu jógee te Sénégal yi maa kii mu su ko maa koy suubal mu suul xam naa ne maa koy indi ko suul. Sénégal jërë ngeen jëf ñu ngi am kontaan ak mbégte ñëpp yàlla ñëpp am jàmm. police tuub na jéggalu na président jéggal nga ko jàmm am na jërë ngeen jëf. Omar man maa ko baalu. yaa ko baalu. parce que nag maa ko tuddee xam nag sama xarit la nag. mais nag teg. loolu léegi problème bi problème bàyyi de amu di soto bi. àdduna lii la Sénégal yi wax naa ne dama. naa gab man daa mel noonu gab xam nga non yow mais ni nga ko doon waxee moo sérieux parce que man bandi la. léegi lu def oto bi lu def oto non ban xew Sénégal yi pour nga xam li tey tuddee etu yaa aay kay maa aay xam na leen bi ndax su ma dee ba noonu lu war waaw nga génne at leer waaw di jooy waaw jooyi nag waaw jooyi nag jooy damay ëppale sama bët taa mais Waly loolu da doon fo mais barke alxuraan da ngaa niroog xar bi nee Waly da doon fo mais barke alxuraan da ngaa niroog xar bi ça bouge. yéen a ngi koy gën a indi day ça bouge. yow maa ngi dégg ci dëkk bi yaa ngi wax ni këpp bët maa ngi lekk sama màgg parce que dama laa tuddee xar nga mer ah xaw ma li nga wax loo waxul nag yow moom jaar laa lay boole jaar yaa ngi seexi lay woo mu li leen sa problème léegi police maa ngi yow ku ci war a baal si moom ci jamono jii ñu toll kon nii tey maa war a baal baax Sénégal maag kii ñoo bokk ah yéen tamit bu leen ko mere. Sénégalais yi damaa bëgg ngeen damaa waxoon benn wax te yéen peut-être ngeen weddi ko lu waxee ci àddina e tu sei furbo io non sono servo sono troppo intelligente ma intelligence è trop e chi con l'attaque moo tax mu jug bu bëgg koo changé moo tax ma jaaree foofu jógee te Sénégal yi maa kii mu su ko maa koy suubal mu suul xam naa ne maa koy indi ko suul. Sénégal jërë ngeen jëf ñu ngi am kontaan ak mbégte ñëpp yàlla ñëpp am jàmm. police tuub na jéggalu na président jéggal nga ko jàmm am na jërë ngeen jëf. Omar man maa ko baalu. yaa ko baalu. parce que nag maa ko tuddee xam nag sama xarit la nag. mais nag teg. loolu léegi problème bi problème bàyyi de amu di soto bi. àdduna lii la Sénégal yi wax naa ne dama. naa gab man daa mel noonu gab xam nga non yow mais ni nga ko doon waxee moo sérieux parce que man bandi la. léegi lu def oto bi lu def oto non ban xew Sénégal yi pour nga xam li tey tuddee etu yaa aay kay maa aay xam na leen bi ndax su ma dee ba noonu lu war waaw nga génne at leer waaw di jooy waaw jooyi nag waaw jooyi nag jooy damay ëppale sama bët taa mais Waly loolu da doon fo mais barke alxuraan da ngaa niroog xar bi nee Waly da doon fo mais barke alxuraan da ngaa niroog xar bi ça bouge. fii ngeen ñëw ndax tabaski loo ci def rek du yàq mën ko la ñu wax mën ko te di ko def man mi ñëw macha allah yëkkati lu bari def ko fii xam naa ni la ma xar bi jaral jëlal ma ko kii ak Pawlish mais Pawlish jënd naa ko jënd bii Pawlish dama koy bàyyi kër ga Pawlish dama koy bàyyi kër ga non waxuma Pawlish nit de sànq ba tey na leer Pawlish xar yow xanaa doo leen wax ki ko tuddee xar mi moo ko tuddee ba mu law
te kooku bu taxawoon ne la si ngom Hollywood suba addina yëpp ne la si ngom Hollywood Wally Seck moo xool xar mi ba mu neex ko mu ne Pawlish kon aw ma droit ñëw jënd Pawlish xar ci Pawlish xar laa jënd boole ko bii non bii kenn du ko lekk daa amee bëñ gisoo ko kaay xool ko kaay zoom ko Bamba Mbaye loo wax ah j'ai vu beaucoup de on m'a dit ku ñëw ci dara Paco Maodo Mbaye gi ci dara la Wally yaakaar naa ne xar yi fi nekk benn du ci toggal 100% laa dum man de chaque année maa dëkk Ouest Foire di bur géwlu Ouest Foire di géwlu Wally Aliou Seck waaye at mu jot fii laay jënde te montre yu baax yi bokk heure yëpp fii la ñuy jënde Cité Nouvelle yi Nord Foire Ouest Foire li ko wër ak nit ñu baax ñëpp ci Paco Gorsee nga xamante ni mooy jàpp teewu Baye ci bëgg Wally seet ci Wally muy Paco Maodo Mbaye l'international l'incontournable l'homme social l'homme des grands événements dama ne am bongo waaye nag xar maa ngi ne li waral coow li Pawlish Mbaye ngi ne waa am loo def fii man damaa ñëw jënd si xar la ñëw ci fi nga xamante ni mooy daralu Faramareen ni fekk si Paco Maodo Mbaye mais Paco xar mi rafet na de bii day fu mu jaar dem Siba Sor waaw xar mi laa ñëw jënd si Paco bii loo ma koy jaaye waaw ñëw leen non bii day dem Siba Sor xar mi day dem Siba Sor xar mi xale la du ràjji xar mu baax la fii nga xamante ni mooy kii Faramareen bi képp koo xam ne bëgg nga lu baax képp koo xam ne bëgg nga xar mu riis xar moo xam ne nii xale la te xar moo xamante nii dafay baax xar moo xam ne dafay tabaski ñëwal fii loo am prix grand ba prix petit ba da ngay mër prix petit nga ne waaw moom cat baaxul dafa am bëñ nga cat bu rëy rek semmal cat moom bu rëy rek semmal wax ji yëpp rek dafa amee bëñ yow toogal daa amee bëñ gis nga ko daa amee bëñ dafa expliqué waaw yéen ñi nga xamante ni yéen ñëpp ñëw leen fii yomb na baax na xar yi baax nañ loo am xar ñëw leen waaw wuy ma di dégg ñëpp damay woon nag Saloum Business Group mu ñëw jënd sel ma xar bi ñu ko waxaale bëri nan Ibra téléphone borom dëkk bi Faramareen bu mag bi ñëw nga jënd sel ma xar bi maa ngi nii ci daral Wally Seck yow laay xaar non dina ñëw Wally wax na ko mais Ibra bu ko fi njëkkee da koy jënd Ibra toj na réew mi dëgg neexul Aïcha waaw chef nag ñu ngi lay delloo siyaar ba lépp jàmm waaw waaw bu baax kon dab rek waaw kon dab rek ci jàpp bu baax Abdou Salam a ngi ni kii c'est mon frère waaw fii non méttiwul non mais xam nga xar yi bokkut ak yeneen yi ci yeneen xar yi ku bëggul baax di nga ñëw fi xaw ma nag boo bëggee leneen waaw dëkk bi dafa métti waaw mais ñu bëggul baax méttiwul ci ñoom de képp ku bëggul bon nag sa affaire la waaw Abdou Salam a ngi nii kii c'est mon frère yàlla moo dogal dëkk bi li muy métti am na ci ñoo xam ni ba buftu bi taxaw du ko yëg ndax jom loolu amee nit